بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لك الحمد يا ربي كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم. كم أسباركم تي حديث اليوم مي حديث دي زور بن لا اندي لون tey dafay wax loo xamante ne lu am solo la muy xàqul jaari muy àqu dëkkandoo mu nekk loo xamante ne ñépp ci walla bàyyi xel ñu jëlee ci xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fala yu'zi jaarahu képp ku gëm yàlla sunu borom subhanahu wa taala gëm bésu penc ne ëllëg dina taxaw yi ñëpp dina taxaw yàlla xisaab ñëpp ñu war a dugg safara ñu war a dugg àjjana yal nañu yàlla booy dugal ñu àjjana nee na bu boobaa doo lor ki nga xamante ne mooy sa dëkkandoo nag mooy ki nga xamante ne mën naa wax ne yéen a bokk kër, mën naa wax ni tamit yéen a bokk benn koñ bi ngeen di dundee. dëkkandoo nag buñ koy wax il faut nga jox ko àqam. àq bi nga koy jox mooy parfois yaa ngi dëkk sa dëkkandoo nga am xew boo xamante ne ak xew bu mën a doon nga jël sa musique taal si koñ bi yokk ko ba mu sës sa àq dëkkandoo bi mi ngi feebar wala boppam mi ngi metti nga koy lor ci guddi gi du xam nu mu la koy waxee boobu boobaa yow fonkoo li nga xamante ne mooy àq dëkkandoo. mën ngaa jël tamit li nga xamante ne mooy fóotitu ndox wala ay waasintóor ndox yu bon yooyu yi nga xamante ne kenn mënu koo tudd nga tuur ko ci ndox bi fi nga xamante ne fi la ñëpp di jaar. ndox boobu su demee ba nga xam wow na poussière bi bu jugee li siy jug yëpp poson lay doon te bu boobaa ku ko noyyi feebar bu mu la jox bu boobaa yow li nga xamante ne yaa yore xàqam. te kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu wax rek war nañ cee bàyyi xel comme ni ma la ko waxee woon. mën nga ko bañ a lor tamit am na ñoo xam dañuy lor seen àq seen dëkkandoo ci li nga xamante ne mooy wax ju ñaaw naan kii li ma ko xamal fekk ne xamaloo ko dara bëgg li nga xamante ne mooy lan tuumaal ko ba képp ku ko gis di ko maytu. te dafa am benn waykatu arab bu wax ne inna charra naasi man yakshiru li xiina yalqaani wa in xibtu shatam ki gën a bon si nit ñi mooy ki nga xamante ne suñ jàkkaarloo mu may reetaan te su ma fa jógee mu saaga ma wala mu jëmm wala mu wax lu bon. ñi ngi wax sax naan gaynde dëgg bu la bëggee lekk dalay reetaan kon loolu war nañ cee bàyyi xel bu baax xam ne dëkkandoo lu am solo la. ki ngay bokk ak oto sax kooku mën naa wax ne sa dëkkandoo la ci oto bi war ngaa bàyyi xel war nga boo toogee ci place bi nga bañ a toog mel ni sa kër la ne xaaf si biir place bi di ko déranger bu boobaa yaa ngi jël li nga xamante ne mooy xàqam te ëllëg yàlla dina la ko laaj te mën na laa bañ a teree dugal àjjana. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ci benn xadis ba tey jii sagam si xadis di zuur a nekk mi ngi wax ne ma zaala jibrilu yusini fi jaari xatta zanantu annahu sa yuwarrisuni. yonent bi nee na jibril mësta deñ di ma dénk saa yu wàccee si man di ma dénk si dëkkandoo ba ma foog ne man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ma fi jugee jibril mi nga ki sama dëkkandoo moo may dond. nee na jibril mësta dañ saa yu wàccee di ko jox alquran wala mu ñëw di ko ziyaara dina ko conseiller di ko dénk ci wàll li nga xamante ne mooy àq dëkkandoo. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem naa ba foog ne man mii su ma fi jógee man Moustapha sallallahu alayhi wa sallam sama dëkkandoo ci boppam moo may dond. kon dëkkandoo lu am solo la ñu war cee bàyyi xel bu baax a baax te yàlla mi ngi wax si alquran ne waabudullaha jaamu leen yàlla wala tushriku bihi shay'an te bu leen ko bokkaale ak dara wa bil walidayni ihsanan te ngeen rafetal jëmee si seen ñaari wayjur lu mu ci teg wa bi dhil qurba li nga xamante ne mooy sa dëkkandoo. kon daal dëkkandoo nekk na loo xamante ne lu am solo la il faut ñu bàyyi ci xel suñu bëggee am dund goo xamante ne dund gu dal la ndax nit ki boo amee fitna sa kër ki njëkk teew balaa say mbokk di ñëw di jóge ay dëkk ak dëkk sa dëkkandoo mooy njëkk ñëw. bu dee lakk la laa qadarallah yàlla bu ko yàlla dogal bu amee ci kër gi say dëkkandoo ñëw njëkk taxaw bu dee fay la ñu fayal la ko même boo fi jugee dee say dëkkandoo ñëw njëkk taxaw dugal la si jàkka yi di la toppatoo balaa say mbokk di jugee ci li nga xamante ne mooy dëkkaat yi. kon dëkkandoo nekk na lu am solo la kon lii mooy li nga xamante ne mooy waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ma la ko waxee woon ci émission bi passé rek waxu yonent bi dañ cee war a bàyyi xel ndax moom du wax ngir bakkanam lépp lu mu wax la yàllaa ko waxloo. te sama papa day faral di wax naan bés penc
nekkul bis penc ñëpp fay daje. yow mi nekk Sénégal bésu penc ki nekk Amérique yéen ñaar doo leen gisante. bés penc mooy ki nga bokk ak penc mooy ki nga xamante ne yéen a bokk koñ bi yéen a bokk li nga xam mooy dëkk bi bés penc yéen a bokk penc waaye ku nekk chinois bi ëllëg bés penc doo gisante ak moom fenn. kon lii lañ leen indiloon ci xadisul yawm yax wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. bismillahi arrahmani arrahim. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه